Sidi dafa am kàddu yu muy joxe ñu déglu ko suñu paree ñu déglu Cheikh Al Khalifa mbooloo mi Cheikh Sidi Lamine doomi Cheikh Sidi Lamine Ndeer doomu Cheikh Sidi mu maam Sidi Xuya borom Ndeer moom moo leen di nuyu sëriñ bi nee na gannaaw bi nu sante yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam ñu ngi leen di nuyu ci tuuru xalifa bi ak tuuri rakkam yépp ak tuuru porte parole Cheikh Al Khalifa ne jataay bii nag ne boo gisee mu ñëw toog fi tey nee na way juróom wu góor Cheikh Sidi Lamine Ndeer tant bi miin na ko lool kollëre googu rek moo ko indi tey wallahi ci jàkka ji la jullee xeelam dem ci démb wallahi moo tax ma ni guddi Cheikh bu nañu moo tax mu ñëw mu ni waaye jotaay bii nee na li ma ci wax léegi nee na jar nañu sant yàlla bu baax di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ñaanal góor gii toog ni mooy Cheikh bu Mohamed Kunta Cheikh bu Sidil Muxtaar wallahi yàlla nañ ko yàlla fayal amiin doomi Cheikh bu Naamala dafa gane àddina gannaaw maam Cheikh bu Naama maam Cheikh bu Naama def ci moom lépp lu góoru yàlla war a am rek maam Cheikh bu Naama rang na ko maam Cheikh bu Mohamed dénkaane ko pare di ko sàmm ginnaawam moo tax li mu am lépp mu am ko te li mu am kat dañuy gis ci àddina li ñuy gis ci àddina moo ca gën a tuuti bu ñu demee ba yowmal qiyaam cër ya yàlla cëral borom Njaasaan di ngeen ci teg seen bët insha allahu taala nee na waxewuñu nag bakkan nee na ndax dépassé nañu loolu waaye yal nañu yàlla fayal borom rawdu bi fayal ñu way juróom mu baax wa maam Cheikh Abina Ahmed El Kunti ndax bi muy ñëw fii de metti na de Kajoor lëndëm lool diine amu fi dara amu fi te bi muy ñëw de ñëwul woon pour wut si dara ndax ñim fi fekkoon ñëpp moo leen ëppale woon lépp kon àddina indi ko woon islaam ko indi woon tasaare l'islam yàlla nañu ko yàlla fayal ba mu am fi njabootam gi ba li fi xew lépp xew fi yàlla nañu yàlla fayal loolu nee nañu bokk góorgóorlu ci l'islam bi ne kunta moom kuy aar l'islam rek ñoo ca war a jiitu ne bu ngeen seetlu cosaanu kunta mooy màkk de fa lañ dëkk de fa lañ cosaanoo de waaye l'islam moo leen toxal jëli seen maam màkkatal mukarram indi ko ba Afrique gi ñu indi fi islam l'islam it moo leen toxal jële leen Algérie ñu ñàkk seen làkk ñàkk seen couleur ndax dañoo weexoon tàll ca démb di làkki arab l'islam moo tax ñu ñàkk loolu yépp ñëw fii bokk koog yéen kon l'islam moo ñu war a jaral lu ne kunta kuy sàmm l'islam rek moo ci war a jiitu ndax ñoom ba l'islam jógee la ñu jóg léeg-léeg mu dégg Sénégal ñu ci bari ku jóg rek songu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani naan Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nangam lii sama sëriñ ko lii xam nga lu waral loolu day waaje rek bu ngeen seetloo mbër mu bëgg a siiw rek day dem ca ponkal ma bëgg a bëri ponkal ma loolooy cër ba Cheikhuna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani waa ji daf ñu dénkoon ñun taalibe yi
képp ku jóg rek song ko rek bu leen ko tontu sax moo ko waxoon Cheikh Jeyli ne bañul ku ko tooñ fii duniya bu saa taxawee lu waay ma ne waayam mu fe ne looloo tax nee na du ngeen gis ñu leen di tontu jaru ko ndax du seen morom nag du nit du wax ak morom nit du tontu moromu yàlla nanu yàlla fayal maam yooyu li ngeen am xam leen ko ngeen téye ko bu baax a baax a baax te xam ni nee na ku ci téye de boo dajeeg yàlla sunu borom doo ko rëccu macha allah ne Cheikh Al Khalifa mii nag ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal ndax yàlla dafa def muy kunta piir yor ji koy kunta piir di doxal doxalinu kunta piir kon ñun ñaan rek lañ koy defal yàlla may ko gudd fan lii mu sumb ci kër maamam yàlla na yegg képp ku koy fakkastal yàlla na yàlla dox digganteem ak moom bi jaay Seydina Muhammad lu baax rek la bëgg mbokk gi dajaloo ànd taalibe yi dajaloo ànd loolu rek ay itteem moom loolu la xam ci moom wax dëgg yàlla kon ñu ngi koy ñaanal bu baax di ko ñaanal sëriñ bi nga xam ni moo jël kàddoom jox ko yàlla na ko yàlla sàmmal bi jaay Seydina Muhammad di leen sant di leen gërëm ne di ñaanal ndongo li toog nee na man mii de nee na secret kër gi la mi ngi may sagal dégg nga nee na ñu bari nañuy maytu ndongo boobu nee na ngeen di maytu ndongo loolu mag ñee ko sàmm nee na riir wuti ko wóorul nee na ñi ngi ñaan bu baax gudd fan amin dënn bu ubbeeku amin xam-xam bu yokku amin baat bu leer nañ amin bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne kàddu yooyu rek lañ doon sànni di ko jiital ci kàddu sëriñ bi Cheikh Al Khalifa nee na di leen baalu xaq di leen baal xaq yàlla nañu yàlla boole baal amin asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu macha allah